il faut ngeen liggéey légui da ngay tok sa keur jet sa ordinateur devient millionnaire il faut ñu xalé yi yow ci affaire momu en xalé jëng informatique créer quelque chose man waxuma bu fois hein mais bu fois la fait de dal tu es assuré à 30% de ta vie et de ta jeunesse. لولو موم داما لاكاي واخ باسكو لومو دوندو
waaw te yoy nak dafa bax ci manam bu lo boy dimbalé liggéey kat da ngay fekk ay jambar nga xamni chaque jour ñu ngi ci mbar parce que ñun 8h lañuy xey ba 20h des fois sax ñu tal suñu lampe liggéey kon déjà nga xamni ñun liggéey rek lañ xam corona bi jour bi bën fi amé ñepp genn nañ dem mais ñun suñu mbar mi lañ tok tay marché bu fi amé jëngal dagal ni yoy yépp ñun suñu mbar mi lañ am parce que ñun fek ñi nga am lu ñuy liggéey mom amuñu fenn soxla demain sax doñ koy xey waaw té yoy nak bon buñ ko dé def parce que pour won jeunesse bi né liggéey rek mo war waaw parce que niki manam mën nga ko jangal ni ñuy liggéey té do ko wax manam ku am gis gis heure bu la gisé chaque jour mu rombla ci mbar ngay liggéey dina xamni yow mi kat yaangi ci luy doxal réew mi doxal réew du ci question ko sanni xéer du ci question saga ndey mais jeune kenn ku ci ne war nga mëna am sa métier bop on moins parce que bu xaar état parce que bo xaaré état ciono mën na am parce que ndimbal mën na am mais mën na yag légui nak manam bu la ci féké yow nga am sa métier bu boba bu ndimbal li ñëwé day yomb ci yow waaw ñun dal ñun ñi ngi suñu mbar ni waaw képp ko xamni soxla na pour dimbalé liggéey kat ñun yayoon nañ waaw gantu wuñ kenn waaw képp dal ku ma bëgg dimbalé liggéey kat ñun ñi ngi fi waaw ñun ñi ngi école 25 waxi nan nimzat école 25 ci ñaari école ci digënté école bi la né amna waju bax nak ñu défaral mbar mi xafor touré lañ koy wax xafor ño yarondo fi gisoon na suñu mbar yi melon na melokan bo xamné tay bu fi fotoy né kon mënon na la ko wax mais yëkëti na valeur 1 million nangam wala 2 million def ko ci mbar yi semaine bi bañu génné la paré té lolu dañ koy rafetlu parce que fekk ay ñun ñoo xamni parce que li bu doon ñun ak ñun amuñu carton pour def ko parce que suñu liggéey permettre bénéfice bi permettre ñu pour ñu défar ñu kon mom bu ñëwé yëkëti li défaral ñu ko ñun dañ koy sant diko gëreum di ñaan nak képp ku nga xamni paré nga pour dimbalé nit na nga dimbalé liggéey kat parce que lolu moy doxal réew parce que ndaw boko dimbalé buy liggéey bu déwéné doto ko dimbalé waaw bu déwéné mom day sét kenen ku muy dimbalé mais mom doto ko dimbalé waaw yeen nit ñu ngi leen di sant bu baax di leen gëreum parce que sans yeen ñun yi yépp duñu suñu baat du mëna ag fenn parce que jallal ngeen suñu baat fo xamni presque sénégal ñepp dina ñu dégg aduna yépp dina ñu dégg légui nak ñun ñu ngi leen di sant bu baax di leen gëreum parce que li rek moy doxal réew parce que yeen da ngeen di japp fi ñun ñu japp fi waaw contane nan torop nak ci kii bi di leen jéggul waat bu baax xeyna dañu mënul wax sax ci micro mais kon sino di leen gëna mëna yaa inshallah kaabi rafet na ba pare da nga souligné lu am solo ci nga xamantene ci le réew mi toll jeunesse bi ci taal ni di yaa ñu ñu ñew fekk leen ci mbar mu toll ni jour bi nga xamantene jour manifestation ñu fekk leen ci mbar mu toll ni ngir tok di liggéey taalu leen te dem leen dikku leen kon li kuy jappalé ku bëgg ko jappalé ha ñun dañuy ñaan yalla à travers de notre voix ci bu ñu yalla may ñu ñaan yalla kepp ko xamanteni bëgg nga jappalé liggéey kat yi nga ñëw fi ha parce que li yaakaar na ni moy héritage réew li image réew la taalu leen yaqku leen mais bëgg naa xam carrément ndimbal li nga xamanteni da ngeen koy ñaan ku leen doon dimbali lan ngeen gën a soxla ci ndimbal waaw lu wessu permis moom moom maanaam wàllu financement ñun mooy suñu jafe-jafe parce que tey ñun commande nañuy xaar pour dem liggéey te commande bi pour dem liggéey maanaam bu fekkee bant bi mënoo ko am à temps des fois sax client yi da ngay xaw a discuter ak ñoom te day xaw a métti ci ñun parce que xam ak ki nga xam ne yow da nga ko ci commande rek lay xaar pour dem liggéey parce que même yow boo amee sa xaalisu bopp pour préparer pour dem jënd sa bant bopp temps mun na la fa fekk ba parce que boo yoree kër mënoo bàyyi say njaboot bàyyi say doom yaa ngi gis di nga dem ba la nga préparé woon pour dem jënd say bant bopp sax day des ci kër gi légui nak par commande rek nga mën di liggéey légui commande boobu mooy bant yi ma la wax fekk mi ngi tardé rek ñun bu bant yi doon ñëw chaque jour boo ñu joxul commande sax mën nañ dem ak suñu bopp waaw légui nak ñun suñu problème yépp mooy ñun bant lan xam ñun dañoo bëgg bant yi ñëw à temps waaw loolu rek mooy suñu jafe-jafe ak képp kuy dimbalé moom ñun pare nañ pour ànd ak yow waaw incha allah ci wàllu financement waaw wàllu financement boo xoolee am na ñoo xamante ne dañuy wër di financer liggéeykat bi te ku ne xam na ne Alpha jottali ma gën a gi lii nii réew lii nii du tubaab moo koy defar lii aar la lii aar la te yàlla def na ni Sénégal rek mooy defar lu mel nii kon ministre bi nga xamante ne yow la yàlla jiital ci réew mi ngay dox ñu dénk la lu jëm ci aar lii c' est de l' art booy dimbali ñii ñoo jar a dimbali ah ñi nga xamante ne ay liggéeykat lañu taal ñu demul ñu dikku ñu
manam jembe bi nu jëkke yatt ci Sénégal suma mam moko yow mam amaat lañ koy wax ki ban ané bobu man sax ju dogu ma mais yag na parce que bobu ñom ñi ngi nekkon ko Dakar waxe ci soufu pont bi ci marché Colobane bala nekkon presque ñom ño sacc marché Colobane bobu ñetti mbara fa am ak mer bu jaay lo jum ak ki jaay ay jël Colobane la wax marché Colobane namay reey yépp lawbe ñoko sant presque développement bi fa am lawbe ñoko fay ndi limay wax ñom nan limay wax bu baax parce que bari na savonté nan li ci dess nak moy ñun dimbal bi mo upp solo ci ñun parce que ko xamni ci liggéey rek nga xam defo dara yaangi tous bo xeye 8h ba 20h yaangi ci mbar ah koku sax ce yéna ko dimbal bi nak même lo ak kuy financement yi ñu joxe parce que des fois dañ koy jox ño xamni do manam yeyewuñ ko parce que xam na lu tax yeyewuñ ko manam financement bokoy jox doko jox ki xamni situation baax na parce que même bob bu amé entrepreneur rek pour mu acci ce ko koy liggéey day xawa jox mais dama bëgg képp kuy dimbalé ci liggéey kat demal ba fekk waji ci place bam tok nga fekk ko ko waxtaan ak mom bu dimbal dem fa la dimbal bi yeyo parce que Sénégal souvent des fois dañuy jox ay nit yëkëti affaire bi jox ko ño xamni légui bala mo ag ci liggéey kat bëgg même bu lay jox du la jox lu la satisfaire waaw té lolu man dama yag gis lu mel non légui nak ñun dañuy ñaan képp kuy dimbal liggéey kat rek ci financement yeek lepp parce que ñun ku ñu financer ñu rombu fi waaw waaw lool dal ñing koy ñaan waaw de képp kuy dimbalé ñun ñi ngi école 25 mars bes jambar yaangi fi dal waaw dañu li nga xamé dañé sama jami ñom la waxtu ko koy dimbali ay liggéey tax nga ni ya lima gëna neex ci dimbali moy dañ leen la wara dimbali ndax té métier mo xamé tane héritage la métier li yéna ko mom jangaagu wu leen ko fenn da ngeen ko hérité ci séni ma ñu jangal leen ko mu mer lool téwul ñu insister ci permis yi ñu dégg la ba paré menuisier yi nga xamé tane ñom lañuy jaay mat mi nga xamé tane yeen yéna ko wara yété lool tamit ça cause problème waaw parce que mom manam ñun bu fekkone buñu démé ci auto manam valeur bi ñuy jox menuisier bi mom la ñuy jox bu boba du am ben problème parce que nit ku ne ci li ngay liggéey rek nga mëna sonu ci ngay dox parce que ñun téréwuñ kenn ku dugg ci bande parce que ñun sak lay doon ci ñun parce que donte ko ñun bande ñu indi lo ñu ko dem ba presque ñi xaju Sénégal bo xolé li ci ëpp légui ci bande la ñuy liggéey pour te dire mo wax la tay suñu faak bi manam askan la won bu jek mais amna ndiago yu yatt amna ay séré di fi yatt manam légui doñu def dafa dañ ko xam dalay amu dina jé taxawal la né ñu indi ko former ko won ko né ko ni la commencé di la tété ba kër lé bo bo né tamit bu boba da ngay dem ak sa bop di liggéeyal sa bop parce que tay bu ñu xal ñu di jang sax bu commencé dañ koy fay ñu tay bo ñewon di jang ni rek bo waccé ñu neexal la nga dem mo waral souvent des fois même bu nit amul métier bu fi ñëwé 2 jours 3 jours rek pour mu joggé fi day xawa joxé té yoy yépp ci luy doxal réew la bok parce que ñun bari na ñu rek tay bu leen ba parce que ñu néwon ñu suñu askan rek ñun ñoon ñun ñu noy liggéey dox ay xol ki nga xamni paré na pour liggéey yow boko indé fi du la yakal mom du yakal du ko yakal dara nga indi ko ngeen and bokku nday bokku bay ñom liggéey parce que nek bo xamone ci mais yalla dafa dogal ni li xewul la kenn xamuko motax kep ku fi ñew dal lay japp comme suñu bop motax nak ñu ñaan du insister ci manam pour ndimbal bi parce que souvent dañuy recevoir ay nit ñoo xam da leen leen ñun ci mbedd mi la leen jëlé pour tek leen ci pour jangal leen nekk lay convaincre da ngay ñew
yëkëti dara jox su di nga am lo moins même bu la satisfaire bu mënu lijeenti lepit du nga am touti lo xamni du ko mëna lijeent su waxé bu suba di nga am confiance bu mëna parce que aduna non rek lañ koy doxé étape par étape escalier la rek wa waaw ñi may gëreum dal moy damay déllu wat ci Abdou Khafour rek Khafour mo ñu fi fekk suñu mbari am mel ben melokan bo xamni parce que légui ñepp dañ ñu fi rombu duñu ñaanal sax ci mbari parce que mom def na acte bo xamni acte noble la parce que nit mom bu défé acte noble manam dang ko ko wara déllu wat té ñaan na yalla sax manam limay wax ni mom mu dégg ko manam ko suñu xol sedd na ci mom torop parce que manam ndimbal famu yoré parce que nit ci mëno fekk ko xamni ay million leur nga bu ko dimbali mais nit ki mom bokoy dimbali da ngay fekk ko xamni dalay lern ki ndimbal bob daf ko yeyo nga jox ko boba nak après xama rek koku mom bu fekke fas nga jom touti bu ëllëgé mom mën na dimbali parce que ñun fof moy suñu problème ñun dañu bëgg bu ëllëgé ñun ñi dimbali ci ñu bok ci ñi dimbali te bok ci ñi dimbali nak manam da lay dimbali tay bu suba yow nga dimbali wa lool rek la ni ñaan di santat ñep di gëreum wa di leen wax nak yeen yalla na leen yalla fay parce que suñu voix mënul ag fenn fi mais yeen ñu fay agale sant na leen bu baax di leen gëreum nak wa contane nañ ci torom nak jaajeef merci jaajeef il faut ngeen liggey legui da ngay tok sa keur jet sa ordinateur devenir millionnaire il faut ñu xalé yi yow ci affaire mom en xam jëg informatique créer quelque chose mais waxuma bu fois mais bu fois nak fekk dal tu es assuré à 30% de ta vie ou de ta jeunesse